comme ni nga ko laajtee rek mooy ñaari open press yëpp seetaan naa ko mbëri pare nañ liggéey nañ daj nañ lañ ku leen gis xam ni daj nañ ay coono si combat bi wax dëgg yàlla maa ngi leen di ñaanal jàmm ak tawféex ñoom ñaan ñëpp dara bañ leen a xoos dara bañ leen a gaañ ñoom ñaan ñëpp nekk si jàmm ba ñëw la jour ji Ama Baldé sunu borom defal ko ndam. Lamine bala ñoo ñëw ci loolu Ama def na fi duplex triplex du moins defaat fii li nga xamante ne moom mooy open press mais triplex bi bari woon na coow le fait que Ama tey ñi ko secondé ku ci mel ni gis nañ Boy Niang woote Baboy ñëw na Eumeu Sène ñëw na Balla Gaye ñëw na mais bu Balla Gaye ñëwee dañoo gis coow li que ni Balla Gaye dëkkul Pikine Géejawaay la dëkk coow loolu dégg nañ sax waa Parcelles ñoom ñu ko ciy clash mais loolu noonu koy déggee. waaw ku ko ciy classe dëgg dinaa féq rek mais diggante Balla Gaye ak Ama Baldé képp ku classe Balla Gaye wala nga classe Ama Baldé dëgg dinaa féq ndax loolu diggante Double Less la ak sunu papa Falaye Baldé loolu mbokk la deret moo leen boole. Balla Gaye Ama Baldé frère am la raxam la tey jii xëy na daa baax rek diples am Balla Gaye doxantu ñëw fa rek comme ni ko ñëpp doon ndax Balla Gaye dafa jékki-jékki gis Modou Lo si wetam am na droit nag raxam du wét day ñëw wan ni sama raq la te kii man maa ngi ci wetam si commencement ba fee comme ni ma koy defalee ñëw xam nga combat Balla Gaye yi ba Modou Lo bu njëkk baag yooyu Gris Bordeaux yëpp Ama Baldé ak Balla Gaye si lépp luñ nekk soo ba ngoon combat Balla Gaye yi Ama ngi ci